Basir Sène mooy dugg si noonu. waaw yee maa ngi ñëwaat kii mooy Khadim Diop judo Fatar yaroo Fatar dañ la ko fi ñun ñëpp di ànd bu dee bëgg te dara ñaawul ñi doon Birame Basir Sène fait son entrée ici à Patara. benn groupe ñu ay baax waaw def ci lu rafet ak suñu biir ba ma ne dañoo tëgg lam Fatar te dañ leen di jox soutien lan la ñu wax indi benn soutien donc ma jëlee benn soutien donc teg ko ci loxo Khadim Diop moo waral délégation bi tey seen sant yi la nga xam ne kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf Khadim Diop kon ñëpp la ngeen wax sa loxo ñu ngi lay dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbir mi moom jarul guddal en tant que Escale ñoo booloo jël soutien bi nga xamante ne lamb askan wi bu Fatar Sine moo koy teg mu nekk lamb yoo xam ne vraiment à la dawme la quoi organisation bi bu ma yeboo ma ne mosu ko gis fii donc mention spéciale aux organisateurs.